asalaamaaleykum mbokku téléspectateur ak téléspectatrice jigéen ak góor mag ak ndaw yu saakoo di seetaan seen télévisé Jama TV seen mbokku seen xarit Arouna Diékité mooy delluwaat ak yéen seen émission ma santé mon environnement di émission bi nga xam ne dina daw chaque dimanche de 12h à 13h comme ni nga ko gisee rek commencé nañ ko semaine passée te dañoo doon waxtaanee ci wàllum santé plus précisément le VIH/SIDA tey nag ñu war a waxtaanee ci wàllum environnement bu leen fàtte rek santé bu baax rek dafa fekk environnement bi baax moo tax tey nekk na obligation ñu war a waxtaanee ci wàllum environnement donc am nañ invité bi nga xam ne ce n'est plus à présenter fi nga xam ne mooy Dakar plus précisément aussi à Parcelles Assainies nekk benn jeune bi nga xam ne bu très dynamique boo xam ne xamee nañ ko ci Jeune Chambre xamee nañ ko aussi ci d'autres organismes aussi à travers aussi moom moo nekk président Nouvelle Vision Citoyen et aussi mu nekk ki nga xam ne mooy conseiller municipal à la commune des Parcelles Assainies donc moom mooy Alioune Fall tey nag balaa ñuy dugg ci thème bi rek xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoog téléspectateurs yi balaa ñuy dugg ci thème bi incha allah mbokk mi am nga kàddu gi. salaamaaleykum téléspectateur Jama TV di nuyu tamit notre présentateur Arona donc di ko remercier ci invitation bi ci di tàmbali sama kàddu rek di nuyu fi nga xam ne fa laa bàyyee ko muy Parcelles Assainies donc parce que mënuma def lenn lu dul mënuma def dara te nuyoo ma Parcelles Assainies ñoom ñi nga xam ne fa laa soqe ko fa laa gindee ko di nuyu tamit tous les collègues qui sont au lycée Ousmane Sembène de Yoff parce que en même temps que je suis conseiller municipal jeune citoyen actif mais aussi je suis professeur d'histoire-géographie au lycée Ousmane Sembène de Yoff donc de nuyu toute la population de Yoff mais surtout toute la population des Parcelles Assainies. waaw xam naa ne tey nga fàtte nuyu kenn nag muy madame Fall xam naa tey moom dañu jegeel rek tey moom monsieur Fall moom dañ la ko kidnappé rek andi ko ci émission bi ndax thème bu ñu waxtaanee rek dafa nekk thème bu am solo waaw ci wàllum environnement la comme ni nga ko gisee rek tey moom dama def à la équipe nationale du Sénégal voilà donc soo gisee sax ma sol maillot bi sur deux causes la première cause bi xam ngeen ko léegi moom laa jógee wax léegi maanaam suñu Lions ñoo ngi ci en pleine coupe du monde donc tout bu dañ leen di présenter rek nii que Jama TV moom mu ngi derrière les Lions du Sénégal donc et aussi deuxième cause yi ñu war a waxtaanee thème bi nga xam ne ça touche plus précisément le Sénégal donc muy place de l'environnement dans le programme des collectivités territoriales au Sénégal moom mooy thème bi mooy en place bu environnement am ci programme ki nga xam ne ñoom ñooy collectivités territoriales fii nga xam ne mooy Sénégal donc loolu mooy thème bi di thème bi nga xam ne vraiment sama mbokku pël yi je vous invite. voilà heure yi xam naa heure yi ñu ngi ci laajte donc ñu teg ko voilà ñu concentré ñu xam ne thème bu ñu waxtaanee ça concerne le Sénégal donc c'est le Sénégal qui gagne aussi tey nag très cher ami Alioune Fall ñu war a waxtaanee li nga xam ne mooy environnement yow mi nga dëkk ci commune bi nga xam ne mooy Parcelles Assainies déjà le nom de Parcelles Assainies rek laal na touché na environnement donc tey nag balaa ñuy dugg ci thème bi proprement dit foog ñu xamal ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi lan mooy environnement donc cher ami Alioune Fall lan mooy environnement ak lan mooy importance su environnement. voilà avant muy dugg sax ci wàllum environnement dafa am lu am solo li nga wax mooy parler de la présence du Sénégal au niveau de la Coupe du Monde. te gis nañ ni depuis que bi ñu joxee Qatar organisation Coupe du Monde bi beaucoup de voix se sont élevées di wax ci wàllum développement durable wàllum environnement foofu ci Qatar. la preuve sax démb gis nañ stade bi nga xam ne fa la France footballé. donc mu nekk stade 975 il paraît que c'est 974 conteneurs moo wax stade bi. te mu doon stade bu écologique. donc mu war ñoom lépp luy environnement lépp luy écologie. donc sóoraale nañ ko ci wàllum coupe du monde bi te mu doon événement boo xam ne permettre nañ nit ñi ñu mën a véhiculer message. buy jëmale ci aar environnement aar askan bi ñu dëkk. environnement buñ ko naroon tey ji wax définir. dafa nar a large parce que li mu laal moo bëre. mais buñ koy résumer dañuy jàpp ne mooy lépp li nga xam ne moom moo wër nit ki. ci wàllum dundam ci wàllu askanam mais loo xam ne dina ko mën a njëriñ à ce que mu mën a dund. donc mu doon ci wàllum gàncax ci wàllum mala yi muy dundee mais aussi tamit ci cadre de vie am. dëkkuwaayam
naka la ko mën a ñoŋalee ba nga xam ne dina ko mën a permettre mu mën a dund bu yàgg donc loolu tamit d'une façon résumée loolu lañ mën a wax ni loolu mooy environnement. Maintenant am na ay éléments yu nekk ci biir yoo xam ne xëy na war nañ ko mën a dugal ñu gën mën a jox une explication beaucoup plus large de ce qu'est l'environnement. Voilà donc mbokk yi ñoo ko dëggandoo donc environnement nekk na li nga xam ne moom la ñuy dund ak chaque jour donc comme gars yi dañ ko cap chaque jour qu'on dort qu'on se réveille il y a de nouveaux dossiers mais chaque jour qu'on dort qu'on se réveille aussi il y a de l'environnement aussi. Donc environnement nekk na li nga xam ne lépp loo xam ne mu ngi entouré nit ñi te am conséquence positive wala bu négative donc en général que environnement moom amul conséquence négative kon ñun ñoo am ñun nga xam ne ñoo nit ñi ñooy andi conséquence négative donc environnement dëggalal mooy lépp li nga xam ne mu ngi entouré nit ki et tout donc lan mooy importance environnement ndax environnement son absence rek mën na am disparition de l'homme par exemple maanaam nit ñi faatu et cetera wala nday feebar lan mooy importance exactement environnement. boo xoolee sax jamono yi ñu nekk nii nit ñi sax am na beneen concept bu ñu indi. bu gën a mën a expliquer environnement muy wàllum concept bu développement durable. te développement durable mu doon loo xam ne conséquence si wàllum dund nit ki donc dafay agir directement si dundam. Donc dafay sur le plan économique social et culturel et tout donc dafay agir directement si dundam. De sorte que tey jii pourquoi ñu gën a insister sur ce concept là gis na ni que sunu dëkkuwaay c'est maintenant agressé ñun ñi nga xam ne wax nga ko léegi suñu kàddu. Donc environnement donc lu positif la mais lépp luy négatif ñun nit yi ñun ñoo koy indi. ñu ñooy agressé suñu environnement ñu ñooy xëy na peut-être suñu ay besoins. moo tax ñuy mën a yàq li nga xam ne moo ñu waroon permettre ñuy dund ay ati at. da nga xam ne fii lañ ko fekk ñu waroon ko préserver pour ñi nga xam ne ñoo ñëw ëllëg mais malheureusement ñun suñu taxawaay si àdduna donc tax na ba vraiment conséquences yi ñu gis jamono nii donc gis nañ. mooy changement climatique yi. lu may faral di wax sama élèves yi rek ne ay jamono si ginnaaw moment bi ñu toll nii mois de novembre décembre. boo daan solo da ngay sol yére bu diis. mais léegi da ngay dem ba mois de janvier février yére bu oyof ngay sol parce que tout simplement impact. Changement climatique yi te loolu destruction environnement moo ko waral moo tax bu ñu am conséquences yooyu noonu. parce que yaa ngi waxtaan même ci waxtaan bi kon mbokk yi ñoo ko déggoon gis ngeen importance environnement parce que dëgg la ñu moom yàgguñu ay 98 lañ nekk fii rek mais gis nañ que ressentir nañ que diminution bi wala augmentation température yi maanaam si seddaay Dakar. nekk na dëkk bi nga xam ne mun nañu wax bokk ci dëkk yu gën a sedd fii ci Sénégal mais instant bi dem nañ ba war a dugg sax décembre mais sentiruñu seddaay bi proprement dit donc ay parfois lay sedd parfois mu tàng loolu yëpp dellu ci la nga xam ne mooy conséquence changement climatique bi donc déjà avec loolu rek mën nañu am importance donc mbokk mi xam nga l'importance de l'environnement bu ñu ko wax lépp toute chose importante c'est quelque chose qu'on doit protéger maanaam lépp li nga xam ne rek important na ci askan gi war na li nga nekk li nga xam ne war nañ ko protéger donc moo waral question bi ñu suivre mooy lan mooy importance maanaam ñu protéger li nga xam ne mooy suñu environnement. damay jël exemple pour mën a illustrer li ma naa wax. ñun bi ñu dëkk Parcelles. au début des années 80 bi ñu dëkk Parcelles daanaka da daan toog suñu kër di seen géej da ngay toog suñu kër. plage bi dafay yaatu da nga dem plage gis plage bi yaatu carrément. mais jamono toon ni boo demee ci tout le littoral. de Yoff aux Parcelles en passant à Cambérène. da nga gis ni littoral bi wàññeeku nag bu baax a baax. te loolu lu ko waral mooy que une des conséquences du réchauffement climatique maanaam élévation du niveau de la mer. Chaque année gis na ni ndoxu géej bi dafay yokk niveau bi te dafay gën a avancer ci littoral bi di gagner en plus sur le littoral. Donc gis na loolu rek impact bu négatif la par rapport à ça bu ma ne que ni nga dem fee fu mel ne Saint-Louis. fi ñu wax Dune Pathé Dieye par exemple. zone boobu pratiquement ndox bi ab brèche bi ñu fa ubbi ak réchauffement climatique ndox mi pratiquement disparaître na village yu bëre. ñun fi ñu dëkk Saint-Louis muy Santhiaba. Santhiaba Guet Ndar Gox Mbaaj mais dëkkuwaay yi nekk ci littoral bi yëpp ndox mi pratiquement yàq na leen. mais loolu tamit yaakaaroo tamit que xam nga ñun
Dakar voilà mun nañ jël exemple Dakar comme moom ma am géej bu xam ne mu lañ gën a xam. yaa ngi doon waxtaan xale da nga doon gis que géej bi nekk na plage bu mu kan def mais léegi plage bi day dem ba avancé mais est-ce que tamit nit ñi tamit nekkuñu di tabax foofu tamit parce que comme que ndox gi tamit du bàyyi yoonam ndox bi dina ñëw di lekkaale suuf bi et cetera mooy érosion yi mais est-ce que tamit nit lu ñu tabax loolu nekkul tamit ay causes yoo xam ne andi na loolu li nga xam ne mooy avancé mer bi. waaw effectivement mooy li ma wax léegi nii mooy que ñun suñu ay action si suñu environnement bi ñu dëkk moom moo waral tey ñuy am conséquences yooyu parce que boo ñëwee ba si booru géej fi nga xam ne da nga ko réservé woon pour le littoral nga tabax fa. mais amaana ndox mi xëy na peut-être bu amul fu mu jaar dafay jéggi dem feneen. tamit ñiy tibb suufu géej. muy extraction sable marin bi loolu tamit dafay causer sur avancée day indi des conséquences sur l'avancée de la mer mais naturellement aussi ndox géej moom saa yu ndox bi niveau de la mer augmenté rek dafay gën a gagner sur le littoral donc ça c'est de façon naturelle mais de façon anthropique mooy li nga xam ne nit ki loolu lay def ci environnement mooy comme ni nga wax léegi nii ñiy tabax ci booru géej ñiy tibb suuf si boo géej parce que tamit li nga xam ne moom mooy téye ndox mi nga tibb ko day gën di avancer. te Dakar gis na ni sur le littoral de Yoff jusqu'à Bargny. nga xam ne moom mooy on peut dire c'est une plage sablonneuse. loolu dafa am impact vraiment si littoral bi. donc yow mi nga xam ne yaa ngi dëkk bi nga xam ne mooy Parcelles Assainies comme soo leen dik rek mooy parcelle bi nga xam ne c'est respecter na les codes de l'assainissement et tout ndax yéen sentir ngeen importance environnement foofu noonu parce que général parfois damay dem Parcelles Assainies peut-être am léegi may wàcc moo tax mais damay sentir ni que bon au niveau de l'assainissement ça reste beaucoup en fait alors que yéen yaa ngi tudd Parcelles Assainies loolu lan moo ko war a exactement ba xam ngeen importance environnement wala. bon avant may dugg si le fait que ñun au niveau des parcelles xam nañ importance environnement damay def genèse. Genèse création Parcelles Assainies dans les années 70. C'est vrai que tur bi wax na ko Parcelles Assainies. mais bu leen fàtte ni population Parcelles Assainies. bi ñuy créer cette commune là au début des années 70-80. ak population Parcelles Assainies en 2022. wuute na yokk na drastiquement dëkkuwaay yi tamit yokk na mais malheureusement réseau d'assainissement bi n'a pas évolué yenn parcelle dafa am xam ne dafa bëri ay points bas. point bas lu si mel ne unité 7 unité 15 unité diggante unité 24 25. unité 19 yëpp ay points bas la ndox yuy jógee si zone des Niayes bi plus précisément sur la route des Niayes yëpp day wàcc si point yooyu noonu. te malheureusement amoon na boo fàtte tamit unité 13. foofu moom demoon na sax ba am na sax ñuy tooñee ñu fa dëkk ASC bu tudd ASC ndox mi. ASC ndox mi parce que tout simplement ndox bi daaw fa jógee. li may chance jamono ni moom mooy xëy na peut-être station de pompage bu ñu installé foofu na bu ONAS mais malheureusement station de pompage bi bu dee les saako mu paan rek ndox mi day génn unité 7 moom kenn waxu ay waxam parce que unité 7 c'est la zone la plus basse la zone qui accueille le plus grand nombre des eaux aux parcelles. mais est-ce que doguma la est-ce que loolu tamit nekkul li nga xam ne mooy ci wàllu tabax yi parce que sànq yaa ngi doon wax 2 éléments yu essentiels maanaam nit ñi dañuy tibi suuf bi di ko utiliser pour à des fins personnelles et aussi en même temps que nit dañuy tabax tamit n'importe où parce que nu ma la waxee rek bassin par exemple dafa nekk lieu bi nga xam ne ndox yi foofu la ñuy taxaw donc foofu la ndox yi di reposer wu maanaam mun nañu wax foofu mooy seen kër mais dañoo constaté léegi Dakar léegi on construit n'importe où en fait est-ce que yéen ci wàllu unité yi nga jot a kii est-ce que tamit da nekkul unité yoo xam ne pour bassin la woon wala exactement lu ko waral. non malheureusement parcelle vraiment. Le plan d'urbanisme des parcelles est vraiment respecté. ok donc le plan d'urbanisme des parcelles en fonction de dëkkuwaay mel. est vraiment respecté kon li ma la wax dëkkuwaay yi ñoo yokku nit yi ñoo yokku mais réseau d'assainissement bi kenn changé wu ko. damay fàttali que ni assainissement donc c'est pas une compétence transférée aux mairies. donc assainissement c'est état moo koy gérer. mais bu état bu agirul sur l'assainissement yokk réseau bi. donc nu mu taw ndox mi tam nu mu bëree réseau bi du ko mën a évacuer mais gis nañ jamono toll ni ñi ngi teg ay jéego. ay jéego vraiment parce que unité 15 ñu ngi fay installer mini station de pompage.
ñu ngi waaj a raccorder suñu réseau d'assainissement au niveau du BRT parce que gis nañ BRT seen canal d'évacuation diamètre bi nu mu rëyee. donc ñu ngi fa la ñuy waaj a raccorder yenn kii yi yenn ndox yi tamit ñu ngi koy waaj a raccorder mu dem directement au niveau de la station de pompage de Cambérène. donc loolu ay jéego la mais malheureusement aussi il faut que tamit le réseau bi ñu gën ko mën a changer te et puis yemul Parcelles kese. dama nga boo demee ay zones yu mel ni ay Médina ay HLM ay Plateau. donc ay réseaux yoo xam ne kenn changé wu ko te foofu sax moo gën a mën a moo gën a grave parce que foofu ay réseau d'assainissement boo xam ne depuis temps colonial dafa nekk ba léegi. mais dafa mel ni fàtte nga benn lieu boo xam ne moom assainissement moom boobu wax dëgg yàlla moom bëgguma leen xas nag parce que sama koñ côté boobu la nekkee mooy Médina léegi mooy même Fass tamit Fass Doroor moo aussi tamit mbokku Fass yi aussi doléance la tamit parce que à chaque fois ñun bu ñu taral dem juma par exemple wala ñuy jàng école et tout dañuy faral di gis Fass à chaque fois am na lieu yoo xam ne dañuy maanaam ni ñu koy sax mooy réseau kii yoo xam ne mooy foos yi par exemple dañuy gënd ndoxu foos yi maanaam dañuy gënd ngeen baal ma si kàddu bi ndox yoo xam ne ay ndoxu ménagère yoo xam ne dañuy gënd dañuy inondé presque koñ bi noonu da nga yaakaaroon dafa taw fekk du taw la fekk genre tuyau bi moo bouché wala en fait lu mu mën a contenir dem na ba ëpp mu muy déborder. bon man avant may nekk doomu Parcelles sax doomu Médina laa woon parce que sama maam Médina la dëkkoon. donc dama doon nekk Médina ay temps mais comme li ma la wax léegi nag zone boobu yëpp Médina Fass Grand Dakar Plateau et tout donc Colobane dafa nekk zone yoo xam ne malheureusement les gens n'ont pas pensé à changer le réseau d'assainissement à augmenter la taille des tuyaux d'évacuation. te bu population bi yokkoo te changé woo tuyaux yi yokkoo ko mais la conséquence directe mooy que tuyaux yi li ñu mënoon attan ay années avant dootuñu ko attan léegi nii. loolu moo tax état dafa war a vraiment agir sur ce plan là. yokk moyens yi mais ñu xoolaat textes yi permettre communes yi maintenant ñu mën a agir directement sur le plan de l'assainissement parce que gis nga bu problème amee ndox amee ci commune. population yi ñoom comprendre duñ ba xam état mooy gérer wala commune mooy gérer. ñoom lu ñu wax mooy maire bi fa nekk lu mu def. te malheureusement maire bi fa nekk loolu bokkul ci liggéeyam. mais moom est-ce que war na tamit di informer aussi état bi parce que moom mooy représenter li nga xam mooy président de la république ci gox bu mu nekk. non effectivement c'est-à-dire am na liggéey boo xam ne entre maire bi la ak ONAS bi nga xam ne mooy gérer le réseau d'assainissement. mais loolu maire lu mu mën def mooy informer comme ni nga waxee mais jël ci alal maire bi liggéeyaat defaraat loolu yoon moo ko tere. moo tax ma ni il faut que yoon may collectivités yi. ñu mën a jël ci seen i budget wala dem wuti ay moyens yi nga xam ne mën nañu defaraat seen ay réseaux d'assainissement propre nga xam ne au moins parce que ñoom ñoo dëkk population bi directement. avant ONAS di ñëw di agir mais c'est la mairie qui agit directement des fois dañuy gis ay mairies yi xam ne ñoom ni ñu koy def par exemple ils prennent des camions hydrocureurs. bu ndox taawee ñu mën ko manque yóbbu ko. loolu c'est pour soulager les populations mais liggéey carrément structurel bi war. mooy defaraat réseau d'assainissement yi loolu il faut que bu ko état mënut a def carrément ñu mën a permettre d'abord sur le plan législatif. loi yi permettre maire yi ñu agir mais ñu permettre leen ñu mën a wuti ay moyens yu mën a defaree seen réseau d'assainissement. waaw xam nga tamit ni nga ko waxee man mi maa ngi gën a comprendre sa affaire yi parce que par exemple réseau d'assainissement boo xam nañ ko defar pour 50 personnes léegi dem nañ ba ay 1000 personnes ci dëkk xam nga du ko atal. donc wax nga tamit ci que mairie yi mënuñu agir directement parce que c'est les lois qui l'ont régi donc nekk nañ problème bi nga xam ne vraiment état du Sénégal war nañ toog ci table xool ko ndaxte problème mu Dakar lu gën a mooy nombre bi densité bu ñu am dafa élevé Macky Sall xam na technique boobu parce que moo tax mu créé sax Diamniadio pour que nit ñi mën a dem foofu nombre bu nekk Dakar gën a wàññeeku et tout donc des na liggéey bi des na lu bari tamit aussi que war nañ ko yokk tamit ndax boo waxee tamit li nga xam ne mooy environnement waxtaanee li nga xam ne mooy ndox yi mais oublié nañ tam ñaari choses yu essentielles mooy li nga xam ne mooy inondation dal nañu yàggul sax ba am na sax benn pont su ma juumul côté pont Kër Massar bi la xaw ma waa pont Kër Massar bi la ba mu yàqee ñëpp président de la république Macky Sall lañ attaqué est-ce que loolu ñu ngi woon suñu droit wala dañoo juum. bon xam nga tamit comme li ñu waxoon sànq au début. ndox moom du bàyyi yoonam. boo ñëwee fekk ce qu'on appelle une zone non aedificandi nga ñëw xam ne yoonu ndox la. nga tabax fa. loolu xëy na peut-être maire yi joxe autorisation de construire ñoom am nañ ci wàll. parce que avant état du joxe autorisation de construire maire yi mooy joxe autorisation de construire boo bëggee tabax sa kër. donc maire yi bu gis ni fii nii zone ndox la nga ñëw nga nit ki bëgg tabax
yow loo bëgg xaalis nga jox ko. bu ëllëgee bu ndox amee état la ñuy attaqué. nit ñi xamuñu ni maire yi mooy joxe autorisation mais tamit état boogul seetaan parce que tamit le maire balaa mooy joxe il faut mu référer à l' autorité administrative mooy le préfet wala sous-préfet bu fa nekk. ñoom tamit ñoo fa dafa toog état. ñooñu war nañu mën a agir mais malheureusement donc ces derniers temps donc li ñu seetlu mooy que taw bi day bëri Dakar mais malheureusement tamit dëkkuwaay yi yenn zones yi ni ñu ko war a tabaxee jaarul yoon c'est-à-dire fi ñu war a tabaxee waruñu fa tabax te loolu mooy tax ba si saa yu tawee. ñuy gis inondation di bëri. suñu yenn infrastructure comme yenn ponts yi nga tudd nii. bu ñu koy tabax xëy na peut-être paramètre bi ñu waroon jël pour wàllum évacuation des eaux usées des eaux pluviales parce que dafa am ñaari réseau d'évacuation. fii évacuer ndoxu taw bokk la fii évacuer eaux usées. donc bu fekkee ni ouvrage yi bu ñu koy tabax jëluñu en compte certaines considérations ba mën a diamétrer carrément fi ndox taw bi war a jaar. loolu tam moo tax ba yéen ngay gis bu tawee yenn ponts yi di dagg. wala yenn points yi di inondé comme li xewoon Kër Massar bi nga wax. xew na corniche bi. tamit bi mu tawee yàlla yërëm bi waajoo gaañu si otom si biir. taw bi noonu parce que tout simplement ni ñu yaakaaroon ni ouvrage bi noonu la mënoon attan ndox taw bi attan na ko jamono yooyu noonu. loolu moo waral tamit xëy na peut-être jours yi si tegu saa yi taw amee ñuy avertir nit ñi pour que ñu bañ a mën a jaar corniche le temps que ndox mi mën a évacuer ndànk-ndànk parce que tout simplement ni ñu defee pont bi attanatul ndoxu taw bi il faudrait que nit ñi tamit bu ñuy tabaxaat ay pont di tabax ay infrastructures ñuy tenir compte aussi sur l'aspect pluviométrie. mais yéen ñi nga xam ne ñooy donc Alioune Fall professeur histoire et géo fi nga xam ne mooy lycée de Yoff Ousmane Sembène de Yoff donc xam nga tamit tabax bu amee tamit en général du sénégalais ñoom ñooy tabax c'est vrai que ñoom dans la main d'œuvre lañ nekk mais par exemple parfois ay français la parfois aussi ay japonais chinois et cetera donc yéen ñi nga xam ne ñooy professeur histoire et géographie est-ce que yéen dañuy ñëw si yéen pour laajte ndax yéen yaa leen gën a xam ni bii lieu par exemple yow nga nekk professeur histoire et géographie nekk fi nga xam ne Parcelles Assainies am na tamit yeneen professeur yu fi nekk est-ce que dañ leen solliciter parfois avant ñuy construire parce que yéen yaa leen gën a maîtriser zone bi déjà parce que foofu ngeen dëkk mais aussi tamit ay professeur histoire et géographie parce que géographie tamit day entrer dans le domaine de la constitution et tout est-ce que dañ leen solliciter. bon non malheureusement mais tamit boo demee au niveau du ministère des infrastructures donc c'est des experts yi ñoo ko nekk. ay experts yoo xam ne ñoom xam nañ exactement lépp luy tabax lépp luy dëkkuwaay. et xam nañ exactement tamit avant ñuy def parce que booy defar benn ouvrage. y a d'abord l'étude technique bi ngay jiital d'abord xool techniquement fi may tabax nii ba xam zone ndox la. wala bu nekkee zone boo xam ne xëy na peut-être dina accueillir. volume d'eau bu bëri. naka laay mën a def ba volume d'eau bi ñu mën ko évacuer à temps donc ñoom experts yooyu dañ koy étudier en amont. avant ñuy def la sélection des entreprises parce que booy def sélection entreprise dañ koy jox cahier de charge. maintenant entreprise bi c'est en fonction cahier de charge bi ñu koy jox bu gagner marché bi c'est les mën a exécuter donc le marché là donc comme pour dire que ñun. peut-être que lu ñu am ak moom mooy xëy na su fekkee ni dans les municipalités équipes municipales yi am na ay professeurs d'histoire géographie yu xam ne donc daan mën a xelal maire et conseil municipal mais sur le plan infrastructure au niveau étatique donc comme c'est le ministère des infrastructures qui s'en charge foofu ñoom am nañu vraiment ay techniciens yu fa nekk yoo xam ne ñoom seen liggéey loolu kese la si wàllum recueillir des informations physiques pour mën ko jébbal entreprise bi tabax. maanaam ñoom ñooy dem def état des lieux aussi c'est vrai mais xam nga yaa ngi wax ci wàllu expert te sénégalais ndax xam comprendre la mooy expert exactement ñun pour ñun expert mooy nga toog sa bureau rek yónni délégué benn nit ñi rek mu dem def kii te nit kooku tamit mën a dem ndax liggéeyu tayal liggéey bu rapide la bëgg rek pour mën a jot xaalisam def état de lieu boo xam ne baaxul te état de lieu bu xasul baax rek construction non c'est fini. donc loolu tamit nekk na problème boo xam ne tamit war nañ ko xoolaat parce que gis nañ ko avec cadre Diamniadio aussi Diamniadio léegi dem nañ au début bon il y avait beaucoup de construction rafet na loolu voilà nit yaa ngi doon dem mais lu ñu constaté mooy mu ñu demee gis nañ que suuf ki dafa am problème parce que suuf bi day xar te ni muy xaraale kër yi te loolu yëpp mooy que dañu doon accélérer construction et tout donc prévoir ñu tamit conséquences yoo xam ne ay conséquences directes la ak wala conséquences indirectes donc tamit parce que boo waxee tamit li nga xam ne mooy environnement waxtaanee li nga xam ne mooy ndox inondation assainissement et tout nekk na benn problème bu essentiel bu ñu war waxtaanee parce que yow moom dañu am sens nekk que comme ni ñu ko waxee rek fii soo voyageur nga jógee nga Saint-Louis Dakar et cetera Médina Parcelles donc Saint-Louis tamit nekk lieu bi nga xam ne mooy lieu boo xam ne dañuy def dépôt
mooy dépôt mbalit ñi. ñu bañ a wax mbalit parce que mbalit mooy lépp façon déchet bu nekk. effectivement n'est-ce pas donc ñun problème bi déjà avec traduction boobu noonu rek andi na benn problème bu rëy parce que boo waxee mbalit rek wax recyclage. mais nit ñi moom dañuy yaakaar mbalit mooy doo xas si boo amee sa benn mbuus rek bun nga si boole ñam yëpp façon ñam bu nekk même su nekk am na kër yoo xam ne def nañ li nga xam ne mooy recyclage mais du ñëpp ñoo koy def te Saint-Louis nekk foofu benn côté bi nga xam ne moom lañu déposé suñu déchets yi te déchets yi fu ñu koy déposé côté boobu noonu nag jege na li nga xam ne mooy géej te am na conséquence directe au niveau des êtres vivants qui se trouvent dans la mer maanaam jën yi et cetera donc est-ce que tamit duñu xoolaat tamit manière ñuy mën a recycler suñu déchets yi. bon effectivement donc wax nga wax léegi ni sa kàddu ñun xëy na Sénégal suñu problème majeur mooy comment gérer nos déchets. xëy na peut-être am na yenn famille xam nañ ko mais majeure partie bi xamuñu ni déjà yow déchet solide waroo ko boole ak déchet liquide. mais ñun suñu déchet bi ñu jël boole ko si benn kii def ko si pôle mbalit sànni ko te alors que certes am na yenn déchets xam ne mën nga ko mën a recycler mën ko utiliser waat. yow mi sa wàll boobu wala nga xool noo koy séparer de sorte à ce que heureusement ba état sax. temps yi ñu ngi teg dégg naa ñu ngi teg ay jéego am na benn usine de recyclage bu ñu def au niveau de Mbëbës. pour mën a recycler waat les ordures ménagères mais loolu buñ ko bu man waru sax yem Dakar kese. parce que Saint-Louis bi nga tudd nii. donc bu dul Saint-Louis foofu sax mais zone Matam Podor Louga ñu ñëpp presque seen déchets yi c'est au niveau de Saint-Louis donc war naa am foofu tam beneen usine de recyclage des déchets. bu sotti à ce que ñiy sànni mbalit si géej bi. donc mbalit boobu noonu avant ñu koy sànni daan mën a xam exactement ban mbalit moo adapté parce que xëy na peut-être mën nga sànni mbalit mu nekk mu participer si yenn kii développement yenn animaux yi aquatiques yi mais malheureusement lépp la majeure partie des déchets yi sànni si géej ça tue l'écosystème marin ça détruit l'écosystème marin foofu à Saint-Louis loolu moo waral suñu nappkat yi di jógee tëb Saint-Louis di dem ba ay Nouakchott ay Nouadhibou di fa napp parce que géeju napp pratiquement c'est pollué quoi. c'est pollué bu nga dem si boo dex gi boo gëndaar si boo dex gi foofu moom kenn waxtu ko. foofu mbalit en pagaille te malheureusement suñu autorités yi surtout les collectivités territoriales mairies yi Saint-Louis. war na si def liggéey bu am solo pour au moins mën a permettre à ce que population yi mën a am fu ñuy def seen mbalit wala ñu koy sànni si géej bi di tuer l'écosystème marin. mais il y a aussi l'aspect benn aspect mooy bu am solo mooy comportement nit ki. comportement nit ki avant comme ni ñu tàmm di wax rek. éducation civique quoi. éducation civique éducation à l'hygiène. dafa am solo si nit ki bu njëkk ñun suñu kër yi boo daan seen agent service d'hygiène di ñëw da ngay daw laqatu. wala li ma wax sama élèves yi keroog ma ne bu njëkk bu nee service d'hygiène dugg na si koñ bi kër yëppay set fi ñu teg mbalit yi ñëppay fépp la ñuy nettoyer. mais lan moo tax ñuy xaar ba gis une autorité contraignante de soogee agir te alors que ñun waruñu mën a agir avant autorité bi di ñëw loolu ça pose vraiment un comportement individuel. mais xam nga tamit Dakar par exemple c'est vrai que am na ay poubelles et tout mais man parfois je suis obligé même jël mbalit bi def ko sama sac damay dox presque ay 500 mètres par exemple du ma gis benn poubelle voilà donc damay obligé parfois tamit dugal ko sama sac. dox ba gis poubelle tamit neexul tamit nga yore li nga xam ne mooy ndox nga mujjee ko naan wala nga ñun étudiants yi surtout dañu yore parfois ndox suñu loxo di naan wala yore suñu gerte et tout donc day jeex mu nekk suñu loxo te loxo dafa nekk li nga xam ne moom c'est bëggul nga akoom rek quoi donc par tayal tamit mën nañ ko jël sànni ko te loolu mooy andi façon tilimal bi est-ce que tamit état mettre na en place aussi ay techniques yoo xam ne pour dindi problème boobu noonu di manque de poubelle aussi. bon pour man xama mooy li ma yàgg di wax rek mooy que on peut pas tout attendre de l'État. population yi elle-même surtout les jeunes. war nañu mën a agir ci seen environnement propre. parce que avant état certes moo ñu uuf ñu ñëpp. mais état mënul nekk fépp. donc nit yi seen bopp ñoo war a mën a organiser wu. ñun am nañu chance xëy na ma ak yow. bokk ci jeune chambre xam ne foofu ñun avant kenn di agir ñun ñooy agir suñu bopp. mais loolu est-ce que bëri na Sénégal est-ce que dans les quartiers jeunes yi ñu ngi koy def dans le Sénégal mettre en place des techniques yoo xam ne daal mën a mettre des poubelles parce que état mënul ñëw dans chaque coin de la rue mu teg ko poubelle. mais ñi dëkk habitants yi dëkk ci quartier bi ñoom ñoo war a mën a agir ci seen milieu propre. collectivités yi tamit yi nga xam ne ñoom pourquoi ñu créer leen. pour que ñu gën a jege askan bi. les collectivités aussi war nañu mën a teg ay jéego pour mën a permettre à ce que le cadre de vie parce que cadre de vie dafa bokk ci compétence transférée.
certes wax nañ ko sànq assainissement bokkul ci compétence transférée mais environnement cadre de vie dafa bokk ci compétence transférée yu maires yi yu communes yi yu conseils départementaux yi donc ñoom ci seen i budget ci seen i wàllum programme war nañu mën a jël en compte l'aspect cadre de vie de sorte à ce que tey jii yow mi nga xam ne yaa naan sa tasse café boo geesoo daa gis benn poubelle à côté wala benn objet boo xam ne foofu ngay dugal tasse café bi camion ramassage bu rombee jël ko. mais ndax mën nañ am mooy xam nga tamit yaa ngi doon wax la waruñu xaar lépp ci état poubelle ñaata la war a jaar exactement même bu nekkul prix fixe bi mais à peu près. gis nga man dafa am benn technique bu simple man bu ma yàgg jël mooy gis nga ñaata kër ñooy consommer bouteille ndox 10 litres. bon bëri na surtout Dakar. chaque kër consommer yow jëlal sa pot lampe bu nekk sa buntu kër jëlal bouteille ndox bu 10 litres daggal boobu bi wékk ko foofu noonu. mais nit bu rombee bu naanee caféem day sànni. poubelle c'est ça peut-être que mën na ni cher na cherul mais chaque kër xanaa war na mën a am poubelle boo teg sa buntu kër. dëgg la kay. wax naa ko léegi ne les mairies aussi tam ñoom si seen i budget war nañu mën a jël lu xam des moyens mën a ñëw tamit dimbali pour population bi à ce que si quartier yi si koñ yi ñu mettre fa en place des poubelles pour que nit ñi mën a sànni mais tamit comme ni ma waxee léegi nii rek nit ñi seen bopp tamit. foog ñu yaraat suñu bopp ci wàllum environnement foog ñu yaraat suñu bopp ci wàllum set daanaka sax suñu diine sax daf ko digale. donc nag loo xam ne suñu diine bopp moo ko digale mais il faut que ñu am une certaine éducation. à l'hygiène ci suñu dëkkuwaay yi. voilà parce que tamit nekk na loo xam ne dafa important ndax sa nit ki bu jëlee même bu fekkee 1000 francs poubelle lu mu seet du passé 1000 francs nga jënd sa benn poubelle teg ko même bu nekkul sa kër sa buntu kër sax nga teg ko benn coin ci koñ bi koñ boo xam ne manqué na donc képp bépp sénégalais bu doon def loolu kon xam naa problème déchets yi duñ ci wax du nekkaat sax benn problème te aussi tamit Sénégal tamit am nañ benn problème ñun bu ñu defee construction wala bu ñu defee SSR wala bu ñu defee wàllum assainissement et tout élection sorewul dans 1 mois 3 mois donc nekk na problème bi nga xam ne vraiment war nañ ko waxtaanee tamit parce que tamit waruñu xaar tamit ba am par exemple ay compétition wala am yenn élection yi parce que protection de l'environnement war na nekk loo xam ne comme ni ngay naanee ndox ak nu ngay lekkee nu mu yombee protection de l'environnement war na yomb ci yow parce que sànq yaa ngi doon wax sax ci état physique bi ak éducation et tout yéen ñi nekk professeur tamit aussi de vrai que tamit éducation tamit nekkul seen domaine à 100% vous faites que instruire mais di nga am ay parfois tamit ay yenn conseils yoo xam ne yéen ko jox seen i élèves yi ngir effectivement donc loolu tamit xam nga bu njëkk sax ñu suñu programme scolaire donc à l'élémentaire dafa amoon ce qu'on appelait l'éducation instruction civique lañ ko tuddee avant léegi lañ ko tuddee éducation civique mais instruction civique la woon te amoon na des leçons de morale et des leçons d'hygiène donc yooyu lañ doon jàngal pour man jàngale boobu noonu la ñu war a delloo soit ci école yi fexe ba dugal le concept donc d'hygiène le concept de propreté dans nos programmes d'enseignement certes ñun il nous arrive suñuy jàngale ñu jël temps waxtaan ak élèves yi parce que tamit wax nga ko léegi nii du instruire kese mais da nga war a éduquer yow xëy na peut-être yow mi taxaw référence nga ci kanam élève bi donc am na loo xam ne message boo xam ne boo ko jàllalee système muy gis nga xëy def élève boobaa dina adopter même comportement damay faral di wax samay élèves man leen bokkoo leen ak ñi nga xam ne ñu ngi ci kër yi toog bokkoo leen ak ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ yi toog yéen da nga ñëw wut ci xam-xam wut ci un savoir-être et un savoir-faire loolu noonu bu ngeen ko amee ba pare yéen vous êtes des ambassadeurs da ngeen ko war a transférer ci seen communauté transférer ci seen famille donc man chaque fois donc c'est ce message là que mu lay véhiculer et te jàpp naa ne samay mbokk enseignants tamit ñu ci bëri ñu ngi koy def mais tamit il faudrait que l'État tamit à travers le service civique national ñu mën di jege école yi parce que ñooñu loolu mooy seen rôle mën di jege école yi di mën a épauler les équipes pédagogiques qui sont là-bas pour que vraiment ce sens même du civisme ce sens de l'éducation à l'hygiène ñu gën ko mën a inculquer suñuy doom. ok kon comme tout ni nga ko déggee rek mbokk yi professeurs yi parents yi voilà xarit yi am di jàmm yi
nekk na lu important aussi ñu jàppale nit ñi ci sensibilisation bi boo gisee nit ki mu jël li nga xam ne mooy déchet bi sànni ko mu jël mbuus wala et cetera yoo xam ne mbalit bokk na ci mbalit yi sànni ko ci mbedd bi yow mi nekkul da nga war a ñëw acca sànni yow da ngaa kii wala nga saa ko wala kii acca jëlal lii sensibilisation day douce en fait ñëwal nga ne mbokk mi li nga sànni nii nga expliquer ko changement climatique d'une manière bref quoi en fait même si ne nit ki amul temps li nga xam ne di nga ko war a waxtaane ba mu kontaan ba nit ki moom bu gisee loolu sax bu gisee nit sànni mbalit rek moom sax day jël sax mu def recyclage bi à la place boo ko expliquer comprendre lu jëlal mbalit bi nga dem teg ko moom sax dina am benn ruusukaay boo xam ne que beneen yoon bu yoree sa mbalit bi du ko nangu sànni donc sensibilisation du forcer tamit mais dafa am nu ñu koy defee dafa am manière yu ñu koy defee te à travers tam ne yaa ngi wax li nga xam ne mooy Jeunes Champs International parce que yéen Jeunes Champs International gisoon nañu en 2020 en plein Covid-19 da ngeen def li nga xam ne mooy ay don de li nga xam ne mooy masque don de gel et cetera pour même don d'aliments aussi pour jàppale ñi nga xam ne ñooy population bi aussi parce que yéen tamit nekk ngeen organisation bénévole bokkoo leen maanaam état moo leen yilif mais yéen dépendroo leen ci état yow mi nekk membre Jeune Chambre mun ngeen ñu jox bref résumé nga xam ne action yi ngeen def ci wàllum environnement. waaw nañ loolu moom ma ko laajee moom moo jaaxal parce que ñu ñaan ñëpp mosoo membre de la Jeune Chambre donc lépp lu ma si mënti wax tamit yow xëy na peut-être mën nga soxla lu ëpp loolu noonu mais tamit comme ni nga ko waxee rek dañoo nekk sama ancien nga tamit pour fàtte loolu waaw mais ba tey yéen a ma gën a présent sur le terrain donc comme ni nga ko waxee rek ñun dana nekk une organisation bénévole au Sénégal mais qui existe dans le monde entier dans plus de 120 pays dans le monde te ni nga ko waxee ñun xaaruñu état diñu venir en appui même su fekkee boo ñu yilifa parce que nous avons un récépissé délivré par l'État du Sénégal donc mais xaaruñu état di agir lépp lu ñuy def mooy que ñun d'abord dañuy agir pour le bien-être de notre communauté donc dañuy ñëw dimbali suñu communauté ñëw jël suñu lu ñu yàlla may suñu doole ñu def ko ci askan bi parce que defe naa ni suñu avant dernier vers mooy servir l'humanité construire l'œuvre la plus noble d'une vie donc ñun loolu sacerdoce la su ñun te ba ñuy bàyyi mouvement bi si loolu la ñuy yëngatu pour mun a ñëw appuyer communauté bi wax nga ko en 2020 bi Covid bi ñëwee donc à l'instar de toutes les organisations ñun ñoo nañ jënd suñu ay moyens dem distribuer ay gel distribuer ay masques aussi distribuer ay vivres mais bu fàtte ni année boobu tamit Jeune Chambre donc defoon na lu am solo maanaam le programme iGreen c'était loolu c'est agir dans l'environnement parce que bu ne iGreen mooy reboiser donc et daanaka sax partout dans le Sénégal on a reboisé le Sénégal dem ba ay su ma fàttali ko le 5 septembre 2020 boobu noonu nga xam ne inondation yi métti woon à Dakar mi ñu fekk ñun à Palmarin Palmarin ñuy planter donc là des filaos le long du littoral de Palmarin donc pour dire que ñun Jeune Chambre ñoo ngi anticiper si yenn problème yi pour mën a indi ay solutions durables parce que du solution ponctuelle rek mais ñun li ñuy def mooy indi ay solutions durables nga xam ne dafay surtout que ñun on travaille aussi à travers les ODD te ku wax ODD wax développement durable wax environnement jërëjëf mbokk mi nekk na lu am solo aussi ñu rappeler ko aussi tamit nekk na organisation boo xam ne c'est pas trop connu au Sénégal mais c'est connu aussi au Sénégal parce que action mi à chaque fois nañ koy gis ci télé parfois ñu gis ko dans les réseaux sociaux et tout donc nekk na organisation boo xam ne bénévole la voilà donc mbokk mi xam nga boo waxee environnement wala lépp li nga wax loo xam ne rek laal na état gi dinañ ko waxtaanee ci wàllu code de l'environnement yow ngi nekk conseiller municipal ndax am na code yoo xam ne mu ngi dugg ci environnement bi ici au Sénégal. oui en fait xam nga bu ñu waxee waxu code mooy lépp lu nga xam ne dañ ko teg mu doon ay textes. ay règlements yoo xam ne nit ñi moo lañ si lañ war a mën a tënku. pour mën a ñoŋal suñu environnement. loolu am na au Sénégal comme yeneen code yi ñu mu amee au Sénégal mais lu am solo ba am solo mooy ñu def ba ñu mën a appliquer code yooyu noonu. def ba état mën a contrôler application code yi mais aussi tam def ba nga xam ne population yi seen bopp xam ne am na code de l'environnement ak code bi lii la indi comme permis lii la indi comme interdit maanaam lu mu la may ak lu mu la tere ñu bëri xamuñu ni par exemple fóot sa yére ba mu set jël ndox sotti ko ci mbedd mi code bi da ko punir et pourtant ñu ngi koy def chaque jour. mën nañ la amende. mën nañ la amende. kon de man de war naa xoolaat sama bopp li si ba xamuñu ni jël sa mbalit teg ko sa buntu kër mu fees dell
au lieu nga tëj ko nga bàyyi ko noonu mu gën a fesaat encore dell code bi daf koy tere. mën na la teg mën na la amende. ñu bëri xamuñu ni sa biir kër sax service d'hygiène bu fa duggee gis ni yow fi nga waroon teg mbalit tegoo ko fa wala fi nga teg mbalit bi déjà mi ngi salté. donc code bi daf lay tere mais daf lay amende mais aussi tamit man jàpp naa ni nekkul si nit di kese mais demal lu si mel ne baie de Hann. baie de Hann avant moo nekkoon l'une des plages les plus belles d'Afrique. Mais actuellement c'est l'une des plages les plus sales d'Afrique. Parce que tout simplement mais gis nañ les industries yi nekk à côté de Hann. seeni déchets yëpp di nga koy sotti si plage bi. Et le code a prévu des sanctions pour cela mais malheureusement sanctions yi kenn jëlu ko parce que Sénégal dañ nekk dëkk yoo xam ne gaawuñ jël ay sanctions te il faut que tamit ñu mën a jël ay sanctions parce que industrie yooyu noonu mais bu ñu doon ñëw par exemple déchets yi ñu fay sotti noonu ñëw à côté. di am xaalis bu ñuy jox état am xaalis bu ñuy jox collectivité bi fa nekk. muy la mairie de Hann mais boobaa mairie bi dina am suffisamment de moyens pour cadre de vie boobu noonu ñu mën ko defar ba nga xam ne même ñu ngi sotti déchet mais dina rafet. mais malheureusement mais dogguma la mais tamit bul fàtte tamit que même si sax joxuñu sax collectivité territoriales yi mais ñu ngi jox état li nga xam ne mooy taxe. waaw te taxe yooyu tam mënoon nañu ko utiliser pour defar. li nga voilà xam ne mooy moo tax sànq man la tamit état dafa war a jouer un rôle c'est-à-dire état ak collectivité yi dañu war a liggéey ensemble. parce que boo délégué collectivité environnement ak cadre de vie nga mu nekk compétence transférée. li nga xam ne industrie yooyu ñu ngi koy verser état mais état war na ko mën a verser commune bi bu fekkee état mënut a defar naka verser commune bi defar cadre de vie am mais malheureusement dañu transférer ay compétences mais transférer wu ñu ay moyens te transfert de compétences dafa war a ànd ak moyens tamit mais Sénégal gis nañ fi état loo wax ñu ne maire yi mais ana xaalis bi nga jox maire yi pour mu liggéey donc ay lu su mel ne ay Hann Saint-Louis bientôt Saint-Louis sera à la croisée des chemins parce que foofu exploitation de pétrole bi ak gaz bi ñu foofu mais normalement ces grandes industries yi implanté foofu di exploiter gaz ak pétrole mais responsabilité sociétale d'entreprise boobu noonu xaalis boobu noonu dañ koy verser collectivités yi pour ñu mën a defaat seen cadre de vie parce que wax nañ ko environnement dafa am place bu am importance suñu collectivités yi mais malheureusement les moyens qu'il faut pour defar suñu cadre de vie defar suñu environnement moom moo des. Oui, parce que mais Alioune Fall dafa nekk problème boo xam ne tamit war nañu ci waxtaanee tamit parce que boo seetlee ici au Dakar fii nii plage yu gën a rafet yi Sénégal Dakar fii yu gën a rafet yi yëpp ay plage privée la est-ce que tamit loolu tamit bokkul tamit li nga jot a wax léegi maanaam état bi nangul toppatoo suñu plage bu ñu dem mais or que plage privée yi ñoo ngi leen di toppatoo normalement que nit ñi foofu la ñuy dem te imaginer nekk sénégalais nga war a fay pour sangu sa propre plage boo xam ne mais c'est privé. Bon là tamit ça pose vraiment un problème parce que tey jii jàpp na ni moom l'accès au littoral l'accès à la plage doit être gratuit pour toutes les populations mais tamit il faut savoir que ni il faudrait que l'économie marche tamit mënoo jël plage yëpp nga ubbi ko mais il faut te le tourisme quoi nekkul tam plage yëpp la ñu privatiser xëy na peut-être am na yoo xam ne privatiser nañ ko am na d'autres te comme ni nga ko waxee léegi rek jàpp na ne plage bu ñu privatiser toppatoo bi si waa damay jël exemple bu gën a terre à terre nga jël suñu littoral bi de Yoff à Parcelles depuis le mois d'août passé dama fa ñëwoon ànd fa samay gan plage Yoff j'ai trouvé que y a des algues yu génn ci plage bi fees dellu ci plage bi ma yaakaar ni Yoff la yam benn jour may def sama footing di jógee Yoff di dem Parcelles mais algues yi dafa continuer ba jusqu'au Parcelles ba jamono bi may wax nii les algues sont là-bas donc mais et pourtant littoral boobu noonu ñetti communes ñoo ko seq muy Parcelles Yoff ak Cambérène la moo tere communes yooyu ñu mën a boole seen doole ñëw nettoyer plage bi habitants yi fa dëkk en collaboration ak seen commune ñu mën a boole seen doole ñëw nettoyer plage bi te pourtant bu nekkoon une plage privée mais les algues là bu génnee tey suba doo ko fekkaat mais malheureusement Sénégal jàpp na am na benn wax bu am solo yu ñuy wax mooy mbedd am sa solo man mbedd buur la mais buur ñun la buur ñun ñoo ko fa teg ñun ñooy fay suñu ay impôts ñoo tax suñu impôts yi ñuy fay moo tax muy liggéey donc mais ñun avant que état di ñëw ñun ban impact la ñu am ban liggéey la ñu mën a def suñu environnement propre donc pour wane ne rek plage privée ni ko privé bi di toppatoowee
la plage publique nga xam ne fa la ñëpp war a mën a dem état ak collectivité yi nga xam ne ñoo koy gérer war nañ ko mën a toppatoo pour le bien-être des populations yi koy fréquenter. voilà mbokk yi nag war nañ ko xam nag tamit mbedd bi mbedd buur la mais ñun ñooy buur ñi parce que tamit li nga wax ci wax côté algue nekk na loo xam ne thème boo xam ne incha allah dañ ko gën a waxtaanee ci en détail parce que bu leen fàtte type d'algue yi bëri nañ te en général algue brune lañ gis ak algue yi nga xam ne mooy algue verte donc bu ñu demee ba gis ci plage yi algue brune loolu conséquence direct changement climatique la parce que algue brune du nekk à la surface de l'eau algue brune ci suuf ndox bi la nekk en profondeur moo tax parce que photosynthèse nekk na li nga xam ne mooy tax nit feuilles yi am couleur verte donc bu ñu amee couleur yenn couleur boo xam mooy brune rek jàppal ni que naaj bi eggul fu mu war a egg pour ñoom ñu am couleur verte donc ñoom ci en profondeur lañ nekk donc ñoom bu ñu demee ba génn ba présent bay tilimal géej yi war ngeen xam ne que changement climatique mu ngi def effet bu garaaw te algues yooyu noonu la yi nga xam ne mooy poissons yi crevettes et cetera moom la ñu utiliser pour mën a dund. donc loolu bu ñu amul loo xam ne mënuñu dund dañuy mujjee dee moo tax côté yi sax pour nga am mooy si géej yoo xam ne dañuy sangu pour nga am sax fii nga am ne mooy jën ci obligé dem dans les zones dangereuses voilà pour mën a def pêche activité de pêche donc nekk na problème bi nga xam ne tamit war nañ ko xoolaat war na ubbiwaat suñu bët voilà mais tamit yaa ngi doon waxtaane ci wàllum code yi yéen ñi nga xam ne ñooy collectivités territoriales yi la mooy seen objectif et cetera dans le cadre général balaa ñuy dugg dans le cadre privé. bon dans le cadre général moom mooy que comme ni ñu ko waxee li nga xam ne moom la ñu état jox muy compétence transférée cadre de vie environnement donc si 9 compétences yi si la bokk. et suñu objectif dans le cadre général mooy fexe ba suñu cadre de vie commune ñu mën ko mën a ñoŋal defal ko bopp nga xam ne population yi mën si sentir seen bopp mën si nekk à l'aise donc loolu mooy le cadre général mooy vraiment dëggal cette compétence transfert là de l'environnement et du cadre de vie mettre en place des structures yoo xam ne dina mën a rafetal cadre de vie permettre population bi à ce que ñu mën a nekk à l'aise ci seen ay dëkkuwaay. mais lan mooy seen compétence exactement. compétence transfert moom bëri na. donc éducation mi ngi ci santé mi ngi ci. jeunesse sport loisir mi ngi ci urbanisme donc bu ñuy wax waxu kii comme ni sànq ñu wax waxu dëkkuwaay ak urbanisme mi ngi ci. donc environnement mi ngi ci sport tamit culture yëpp mi ngi ci ak coopération décentralisée. parce que léegi yoon may nañu ñu mën a jéggaane suñu frontière dem wuti ay partenariat donc à l'étranger à travers yeneen maires yi nekk à l'étranger def coopération ak ñoom pour mën a liggéeyal. man xëy na peut-être li tax ma gën a mën a wax ci wàllum environnement mooy que commune bi ma bokk Parcelles nekk fa conseil municipal donc je fais partie de la commission environnement et depuis le début suñu mandat bi ren ñu teg ay jéego yu am solo ci wàllum environnement. donc yaa ngi doon waxtaane ci wàllu collectivité territoriale yi tamit ñoo ngi intervenir dans différents domaines li nga xam ne mooy environnement plus précisément donc xam nga sur chaque structure tamit dafa nekk ku nekk dafa am rôle am mais dans le domaine des collectivités territoriales ñan ñooy acteurs yi nga xam ne mooy acteur environnement ci Sénégal fii. bon dans le domaine des collectivités donc acteurs yi il y a déjà les acteurs institutionnels moom mooy la mairie. La mairie ses services techniques. mais aussi donc là ces conseils municipaux yi nga xam ne xëy na peut-être ñoo nekk ci commission environnement mais il y a aussi donc les populations qui se regroupent en acteurs en OCB ce qu'on appelle organisation sociale de base ou bien organisation culturelle de base donc ce sont ces OCB là donc ñoom ñooy ñëw liggéey ak mairie pour mën a defar seen cadre de vie donc muy association yi bépp association bi liggéey ci wàllum environnement ci commune bi war na mën a ñëw liggéey ak mairie bi wala liggéey ak conseil départemental bi pour mën a ñoŋal lépp luy environnement ci commune bi donc muy ñaari comme li ma la wax ñaari parties donc les acteurs sociaux ak les acteurs institutionnels que sont la mairie. voilà donc mbokk yi ñoo ko dëggandoo kon population bi bokk ngeen ci nga xam ne mooy acteur des collectivités territoriales du Sénégal donc war ngeen andi seen contribution yoo xam ne mooy parce que seen contribution moo gën a important parce que ñi nga xam ñooy représenté état bi ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté collectivités yi bëriwuñu bëri bi nga xam ne dinañ mën a couvrir zone yëpp donc ñun nga xam ne ñooy population Sénégal vraiment war nañ jugaat war nañ wane que nous sommes des citoyens actifs très actifs même voilà donc parce que tamit boo waxee collectivité territoriale mooy acteurs yi tamit parce que acteur bu nekk war na am action yoo xam ne war na ko def yéen ñi nekk collectivité territoriale maanaam acteur des collectivités territoriales dans le domaine de l'environnement yan action ngeen prévoir pour dans le programme.
bon damay jël ñun suñu maire yi Parcelles par exemple. parce que foo laa gën a mën a wax. parce que yeneen maires yi tamit xëy na peut-être ñoom am nañ ay programmes yi mettre en place pour doxal seen environnement defal seen cadre de vie. mais ñun Parcelles d'abord bi ñu ñëwee. déjà équipe bi fa nekkoon liggéeyoon na ci benn programme qu'on appelle le programme décennal de développement. donc buy mettre en place des activités. ci wàllum environnement mais axé beaucoup plus donc dans le reverdissement maanaam reboisement implantation des arbres parce que Parcelles nekk na lu mu commune bu presque yu gën a yaatu ci Dakar. mais malheureusement amul garab te loolu c'est pas du tout normal parce que kiy wax environnement moom waxal d'abord garab. moo tax ñoom équipe bi fa nekkoon avec l'appui de la francophonie. ñu mettre en place un programme donc là pour mën a reboiser les parcelles. ñun bi ñu ñëwee cette année en 2022 avec l'actuelle équipe et la commission environnement on a mis en place un programme boo xam ne d'abord dañuy liggéey ci ñaari volets benn volet bi c'est volet reboisement. dañ bëggoon reverdir tous les parcelles. benn volet bi c'est wàllum nettoyage. daanaka week-end passé on a tenu chaque samedi. wala chaque 15 jours dañuy cibler benn quartier ci Parcelles def mon quartier mon environnement. c'est-à-dire avec tous les acteurs du quartier réunis ñu mën a tànn benn fan nettoyer quartier bi. mais mbaa impliqué ngeen jeunesse bi tamit. avant ñuy dem chaque week-end balaa ñoo dem wala chaque 15 jours dañuy tenir une réunion avec le délégué de quartier et avec tous les acteurs qui sont dans le quartier. muy jeunesse. muy bàjjanu gox. muy groupement de femmes. muy ASC bi. muy même pas yi toog ci daayira yi foofu sax ci grand place yi dañ leen di impliquer. parce que jàpp na ni tout ce qui se fait sans moi c'est contre moi. Oui, donc c'est vrai. ñun lu ñu mën def mooy en tant que maire yi indi suñu programme indi suñu matériel mais yéen ñi fa dëkk ñun ñoo leen di accompagner pour que ngeen defee ko donc loolu bokk na depuis le début ñu ngi liggéey chaque 15 jours. day cibler benn quartier. defal ko actuellement nous avons une pépinière municipale pépinière bi fa la ñuy saxal suñu garab yëpp en collaboration évidemment avec la francophonie. garab yooyu moom la ñuy transférer maintenant dans les quartiers. am na yenn écoles yu ñu ciblé pour def éducation environnementale éducation aussi pour mën a avec les élèves xool naka la ñuy mettre en place des pépinières ci écoles yi. maanaam école privée wala. non public. parce que public surtout école élémentaire parce que école élémentaire moo nekk suñu compétence ñu. si. donc dañuy jël garab yooyu noonu mën ko transférer waat ci biir quartier yi mais def ko par système de parrainage. buntu kër bu nekk bu ñu fa saxalee garab yow mi borom kër gi yaay toppatoo garab bi yaa koy arrosé chaque jour di ko toppatoo. ñun maire yi lu ñu mën def mooy di jaar quotidiennement xool le suivi des plantes yu ñu def foofu noonu. voilà kon mbokk yi ñoo ko dëggandoo parce que balaa ñuy tax chaque fois tamit ñuy xas état bi et tout nañu xool tamit lu ñu def lu positif parce que loolu nekk na lu positif nga ñëw fekk ni que dara manqué na nga combler ko nekk li nga xam ne lu positif la tamit lu positif tamit ci lu mu jot a wax ni mooy ci wàllum implication bépp ku société bi aussi. voilà parce que bajenu gox yi ñoo ngi ci participer jeunesse bi ñoo ngi ci participer professeur ñu ngi ci participer en tout cas ñëpp ñi nga xam ñooy constituer li nga xam ne mooy société bi ñoo ngi ci participer kon mbokki émission bi seen émission la aussi nekkul émission bi nga xam ne man ak monsieur Aliou Fall ñu ko war a waxtaanee donc mu ngeen woote au 78 116 82 38 78 116 82 38 pour mën a joxe li nga xam ne mooy seen contribution ci thème bi pour mën a joxe seen doléance aussi parce que ñu ngi waxtaane thème boo xam ne aussi ça touche la société donc war ngeen joxe seen doléance lan la état bi war a yokk et tout donc et aussi tamit andi sami seen i question tamit yi nga xam ne incha allah dañ ko éclairer suñu invité baa ngi fii li nga xam ne tamit mooy seen témoignage envers personne ki nga xam ne mooy Alioune Fall comme ni ma ko faral waxee rek moom mooy suñu membre honoraire nekk na membre comme ni nga ko waxee rek bu très dynamique une personne que j'apprécie beaucoup aussi parce que même si mu ngi ci dans le domaine politique man politique dëgg la mosuma neex mais nekk na homme bi nga xam ne gën na ma bëgg loo sax politique nekk nga xam ne mooy président Nouvelle Vision Citoyen mbokk mi Nouvelle Vision Citoyen aussi nekk na tamit benn structure boo xam ne mu ngi intervenir dans tous les domaines surtout dans le domaine environnement bu fekkee mu ngi ñu jox bref rappel ci seen historique et tout ak seen action yi nga xam ne jot ngeen ko def ak yi ngeen prévoir def.
Merci beaucoup Arona loolu tam dina ma neex trop ñu wax ci surtout sur la nouvelle vision citoyenne. Parce que wax nga ko léegi ñun dañuy yëngatu ci wàllum politique mais jàpp na ni que ni politique moom comme ni ko nit ñi di xalaatee am na beneen façon. boo ko war a mën a defee maanaam mooy nga jëriñ sa askan. boo demee chaque élection bu amee nga ñëw laaj baatu askan bi en retour yow war nga am foo leen ko féete foo leen féete war nga mën a jëriñ seen askan. de sorte à ce que man dama jël li nga xam ne moom laa am comme background comme vécu. à la jeune chambre ak si sama yenn activité citoyenne man ni téemaa jël loolu noonu mën ko transférer dans la politique parce que foofu mooy gën a am solo. politiciens yi nga gis yëpp. xëy na peut-être seen i alal yi génn joxe mais yow bu nekkee sa xam-xam sa pas-pas sa dévouement ngay yóbbu si askan bi. ñeneen ñoo leen ñu liggéey ensemble dafa naan loolu moo ëpp solo loolu moo tax ñun ñu mettre en place la nouvelle vision citoyenne. maintenant nouvelle vision citoyenne xëy na peut-être c'est opposé à la politique bokk sa ak politique bi ñuy def parce que man si wàllum politique maa ngi si parti politique. mais fee dafa nekk loo xam ne c'est carrément citoyen. carrément citoyen ay action citoyenne dong la ñuy teg. def ngir yàlla tax waaw def ngir yàlla tax. xaaruñ si kenn dara. donc si muy si wàllum population si wàllum environnement bi ñu wax ni. donc tout récemment on a tenu une journée de nettoyage au niveau du lycée Ousmane Sembène de Yoff. parce que lu ko waral mooy dama ba ñëw vacances yi en tout cas professeur laa fa laa jàngalee. mais dama fa jaaroon vacances yi rek gis ni école bi nu mu mel ak taw bi nu mu mel. ma lancé un appel citoyen. nit ñi ñëw ñu nettoyer lycée bi. donc on le fait dans d'autres domaines au Parcelles par exemple ñu ngi koy def suñu quartier yi ñu dëkk. donc di reboiser suñu école yi di nettoyer quartier parce que Parcelles suñu quartier ñu unité 18 xëy na peut-être chance bu ñu am mooy que lépp lañ pavé. donc et qui dit pavage donc il y aura des difficultés pour nga mën a saxal fa ay garab. mais néanmoins ñu ngi xool nu ñu mën a avec ce pavage là trouver des alternatives pour mën a saxal ay garab foofu noonu. si wàllum santé tamit ñu ngi si liggéey parce que ñu ngi waaj a def suñu benn campagne pour les enfants drépanocytaires. donc qui va durer une année. On va mettre en place des activités qui touchent enfants drépanocytaires en passant par des dons de sang, dons de médicaments, des journées de dépistage gratuits pour la drépanocytose, des journées récréatives organisées au niveau de l'hôpital Albert Royer de Fann avec les enfants drépanocytaires pour les déloger à la vie et tout, c'est-à-dire avoir le goût de la vie. Si yeneen domaine sur le plan entrepreneuriat tamit ñu ngi waaj a mettre en place des programmes pour liggéey ak jeunes avec et les femmes tamit donc comme pour dire que d'une façon ramassée que nouvelle vision citoyenne vraiment donc c'est typiquement citoyen donc c'est opposé à nos activités politiques te ñun foofu lañ gën a mën a sant suñu bopp sax que si wàllum politique parce que si loolu lañ suñu formation bi ñu am ñu ngi ko am si wàllum citoyenneté ñu ngi ko am si wàllum développement communautaire donc loolu moo tax ñun on se sent beaucoup plus dans la nouvelle vision citoyenne sax que si suñu wàllu politique néanmoins tamit si wàllu politique bi activité citoyenne yi dañ koy transférer foofu noonu parce que foofu lañu gën a mën a impacter population bi si sur le terrain. kon jërëjëf mbokk mi parce que vraiment nekk na lu important aussi ñu présenter li nga xam ne mooy nouvelle vision citoyenne di yëngu ci wàllum bénévolat aussi. parce que tamit dañuy seen propre moyen la ñuy demee c'est vrai que politique dugg na si mais politique aussi ça rentre dans toute chose dans la vie aussi tamit parce que pour doxal affaire yi foog ñu nekk si dans l'état aussi tamit parce que Parcelles Assainies vous avez nouvelle vision citoyenne tamit mën ngeen ci intégrer et tout pour apporter seen contribution li nga xam ne mooy matériel physique et tout donc seen président moo toog nii voilà mu ngeen contacter après incha allah ngeen mën a dugg nga intégrer man sax xam naa di ma jéem a xëcc sax pour mu dugg sax incha allah donc mbokk yi presque ñoo ngi si à la fin de notre émission tey nag waxtaanee nañ thème boo xam ne muy thème bu am solo voilà kon donc même man mi sax am yoo xam ne leeru moo woon si man moo amoon sikki sàkka dem na ba gën a leer si ma loolu yëpp grâce à notre très cher invité donc xam naa ñoo ngi si presque fin de l'émission lañ lay bàyyi rek nga tàggu ak téléspectateurs ak téléspectatrices yi ñu lay seetaan depuis au début. voilà merci beaucoup Arona te di la jaajëfal tamit di la remercier mais di la encourager vraiment di la encourager ci initiative bi di woo ay nit di ñëw di gindi askan bi te
permettre nañ ñun tamit ñu mën a exprimer wu mën a wax ñu suñu ressenti. te comme li ma la wax au début rek environnement moom c'est tellement large que xëy na peut-être sax benn émission sax day si donc peut-être que dans l'avenir on aura plus de temps pour mën si débattre. xëy na sama yeneen morom tamit daan fi jaar gën a mën a wax si yeneen domaine si wàllum environnement. mais surtout di woo nit ñi ñu gën a mën a jàpp surtout par rapport à sunu nouvelle vision citoyenne bi parce que vraiment ñi ngi biñ ko sosee yàggul trop noonu mais vraiment ñi ngi am mbébét gën a mën a impacter si biir sunu société. gën a mën a impacter si suñu biir askan. di wax tamit waa Saint-Louis que xaale ñu donc nouvelle vision citoyenne nii waaye ñëw au mois de décembre parce que dafa am ay daara yu ñu cibloon à Saint-Louis. pour mën leen apporter des vues mën leen xool nu ñu mën a jàppe pour la réflexion de ces daara là muy ñaari daara bu soxna Fatou Sy ak bu Abdallah Samb fële à Saint-Louis. donc di leen wax ni incha allah donc pour bientôt si mois de décembre bi. ñu ngi ñëw à Saint-Louis pour mën a commencer suñu action yu ñu bëgg a def foofu noonu. incha allah jërëjëf mbokk Alioune Fall vraiment ñu ngi. mais itam nga baal maa ngi nuyu tamit sama waa Kër Mori. oui waa Kër Mori moom su ma leen nuyul moom dinañ ma rey. donc vraiment di si nuyu sunu président Djibril Fall. ak tous les membres donc là de Kër Mori. donc waa Kër Mori ñu ngi leen nuyu bu baax tamit parce que Alioune Fall naroo leen fàtte fii rek voilà donc mbokk yi ñoo ngi si à la fin de notre émission aussi di leen jaajëfal ci seen patience bi di leen jaajëfal aussi te di ñu suivre ñi nga xam ne ñu ngi suivre dans les réseaux sociaux Facebook et YouTube et cetera donc vraiment nekk na loo xam ne bu leen fàtte tamit di aimer voilà di aimer di commenter di partager tamit parce que nu ma leen ko waxee rek sensibilisation ça commence au niveau digital donc aimer leen ngeen mën a soutenir li nga xam ne mooy seen Jama TV aussi à travers les commentaires voilà les partages et tout fi nga xam ne mooy YouTube ak fi nga xam ne mooy Facebook aussi parce que émission bi day daw foofu en direct ak yeneen réseaux sociaux yi aussi tamit ñu faral tamit di def partager et tout pour gën a yokk visibilité bi mais aussi tamit plus particulièrement aussi si suñu chaîne bi nga xam ne mu ngi disponible fi nga xam ne mooy Dakar Guinée et cetera donc mun ngeen ko seetaan en direct aussi ci différents canaux yi aussi donc di leen jaajëfal aussi si invitation mais aussi tamit di profiter tamit di souhaiter bonne chance à nos Lions aussi parce que naat nañu jouer incha allah fi nga xam ne mooy mardi mooy suñu match de qualification finale la door qualifié la rek ñu gën leen ñaanal incha allah ñu am victoire et qualifié ndax nous sommes les champions d'Afrique aussi donc c'est normal que ñu bokk ci huitième de finale bi ndax mën a objectif bi mooy gagner coupe bi bëgg ñu dem pour participer mais dañu bëgg dem pour gagner coupe parce qu'il faut aussi rêver grand aussi donc di leen jaajëfal et di leen jox tamit rendez-vous incha allah si dimanche prochain ci même heure de 12h à 13h si seen émission ma santé mon environnement ñu war a waxtaanee ci wàllum santé di war a waxtaanee thème bu important bu leen ko raté rek incha allah donc jaajëfal mbokk yi et merci beaucoup téléspectateurs et téléspectatrices. Bonjour, comment ça va et comment va la santé?